ci ay renseignement xam nga nu mu léegi ñu baal nga nuyu gaay ñu baal nga nuyu gaay ci leen ni nga doon xaar nga baa leen nuyu yow bu baax a baax xam nga respect bi ma am ci yow soxlawul ma koy wax at quoi donc am na loo xam ne boo déggee nga wax ko daf may xaw a jaaxal parce que xam nga ma non affaire moon yi boo taxalee si sa live di wax naan ay shayim lii nit def day xaw a jaaxle quoi xam nga ñun dunduñu loolu xam nga ni ñëw teg nañ première édition ba 10e édition laalu ñu benn photo ñi lañ ko doon rombé donc tey jël yi bu shayim ñëwee loolu boo ko tuddee day indi confusion te yow xam nga ni may dundee non dafa am ku ko tudd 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 quoi te xamul mais ni nga ko waxee moo xaw a grave quoi yow maa ngi doon seetaan quoi. non dafa ma tàkk non dafa ma tàkkuloo dafa am ay boy yoo xam ne dañu lay tàkkuloo quoi. waaw su ma la gisee ngay waxee noonu dañuy lekk dañuy jël ñun jël ñoom day mën la jël la quoi yow xam nga fi la lépp fekk man sama compte banque moo defar hip hop bi tey. non you hustle la bro. samay compte banque. xam nga su ma waxee. yeah you hustle la compte banque solo yu mag solo yi rapport yi bañoon a jël samay compte banque moo ko indiwaat hip hop bi ak kii yu nu mu tudd stade yu mag yi. mooy yullee samay compte banque bi ñu def ci hip hop bi tey jii nii ku taxaw ci seen yi xamal ni man investir naa pour que seen yi jëlaat forme. donc tey jii bu seen ñëwee di war a jël ay solo yu jar 4 millions 5 millions yóbbu leen ba Louga pare jógee Louga jubali beneen région. tey jii bu fekkee am na benn fond bu seen jël bu 2 millions 3 millions tey bu sa laay boo tax naan seen day jël seen may nit daf day yóbbul nit daf damay xaw a jaaxal quoi. donc bëgguma nga waxee foofu man ak yow bëgguma confusion dem parce que dafa am combat bu ñu bokk te combat boobu Sénégal la c'est très important. suñu noonu nag buñu sonal dañuy réeroo bëgguma réeroo am suñu diggante ba yow xam nga ma. man dund ma moo di bu doon wundee la damay génn sax Sénégal dem. right. mais sa yéen sa promoteur boo xam ni moom ñu ngi koy teg ci. non dafa bëri ay bullshit boy ñuy merloo nday nit yi quoi waaw. promoteur la wuy ma. amul ak Tafa Dab Rena. woo nañ ko fii ci fooy fii palais mu bañ. moom lañ woo bi ñu def fond Covid yi. moom lañu woo parce que man ñoom maa woo direct. Chayim am na foo xam ne man rus naa koo jox samay doom man xam naa ko quoi moo li taxu koo jóg buy jël ay sono di ko yóbbu ay ngan di concert di ko yóbbu Louga Kédougou Ziguinchor xam nga ni saa yi jël ay artistes yi kese mënul fay sax saa yi kii buñ ko joxoon 10 millions ay fonds artistes yi ñu yóbbu kaaw mënu koo rembourser donc c'est un gars boo xam ne il est en train de donner sa vie pour que rap galsen bi jël forme pour que ñu am ay promoteurs yu gëm rap galsen parce que yeneen promoteurs yi ñeneen lañ gëmoon quoi gëmuñu woon rap galsen moom dafa ñëw di investir ci rap galsen man ma ci teg sa mbët kon tey yow dafa am position booy taxawee quoi you know donc booy wax affaire yi même su fekkee ay quelques gars nga bëgg a toll damay comprendre frustration par rapport ak ay commentaires mais aussi bàyyi xel quoi ñun say nawle lañu say gain lañu buñ waxee loo xam ne nit ñi dañuy yaakaar dañuy lekk ñun lekk ñu dañoo sulli suñu poche def ci pour affaire bi jël forme non non 5 millions sama gang sama barki demb ba nag yow bu ñuy wax bi ngay wax ni Macky daf la oo man ak yow la ñooy wax ci en privé xamul lu ma la njëkk a wax ñun amuñu sax pour wax ak Macky frérot loolu laa la njëkk a wax dama la amuñu sax pour wax ak moom parce que c'est un dictateur même ñoom bu ñu la woowee dañ lay jëm a sax meeb loolu laa la wax en privé parce que lu ma gëm la man pour man ñu rapport yi amuñu pour dil ak moom sama ngëm-ngëm la maa nekk man pour man rapport amuñu pour dil ak dictateur waree ba lu mënta xew boo gëmee que ni actualité bi mooy 3e mandat lay yor tëj na Pape Alé Niang ñu ngi rey ay François Mancabou gendarme yi ñu ngi réer man sama gis-gis mooy Ablaye boobu su ma wooyee dama koy coupé contexte dafa am xam nga ay toog naan way président dëkk ku mu woo war nga fa dem après mu defal ñu lii jox ñu laa yooyu d'accord en temps normal sax man daf may sax disturb waxuma la en temps de guerre en temps bu ñuy jël réew Sénégal ñett ko soo solee tenue bi yow li ngay wax soo solee tenue bi la militaire jox li ngay wax tey su ma la gisaatee nga toog naan mooy suñu président ñun ñëpp dañoo war a dem di ko gis daf may jaaxal ma ni kii Mollah mi comprendre comme ma sax mi wàccee un dictateur mu ko sol costume président parce que am na ay yenn copains yoo xam ne dañ ko mepp ko mu nu fa taajoo ba yow taxaw nga ni dictateur la dañ ko war a sax kiin di saaga ndey matin midi soir après nga wëlbati ko dañ ko war a considérer comme un président légitime ay yow xam nga kan yow wax nga li xew ci affaire gendarmerie ak yeneen day xaw a contradictoire man personnellement dictateur laa ko jàppe te jàppe naa que ni ñun Sénégal li ñu dund suñu actualité tey jii Macky Sall tapé sur la table waxu 3e mandat waxu yeneen ak yeneen yi nekk mu xam ne mooy suñu actualité man ci laa gën a gëm dem ci Macky Sall naan ko sama fond bi yokkal ma ko même su fa ay artistes demee wax fa play defal lu nice ñoom après seen communication duñ ko tudd loolu laa la wax mooy manipulation bi ak utilisation bi ñoom xam nga lan la utiliser recevoir naa la jeunesse defal naa leen lii dig naa leen est-ce que dégg nga une seule fois seen communication ñun la def nañ ay échange par rapport ak difficulté dëkk bi exposé nañ ma léegi est-ce que dégg nga seen communication waaw non kii seen communication dañoo réduire wuy ma seen communication dañoo réduire comme quoi que ni dem nañ fa jëlee leen suñu xaalis de 600 000 à 1 milliard dig nañ ñu tere ak nangam ak sangam donc ñoom ce qu'ils veulent faire passer aux Sénégalais mooy ñun dañ faa demoon pour tàllal loxo amaana am na ay rapports yoo xam ne ku mel ne Riifu buñ demee fu mel ne lu mu xat-xat daan fa balancer benn message ou deux parce que Riifu gangster la
ak yenn gars du ñëpp ñooy gangster am na ay toot yu demoon. ñu la yox yaa ma gën a xam. waaw bien sûr. donc lu mu xat-xat dina am benn gangster bu ma leen riif bu fa jàllale benn message ci suuf mais wuy ci bi man personnellement j'ai un problème avec wuy ci un dictateur. nit boo xam ne mi ngi jël ay Mamour Diallo ñuy dox suñu garde mu leen di falaat. yaa ngi dégg. nit boo xam ne mi ngi méttital Pape Alé Niang nit boo xam ne mi ngi couvrir ay Madiambal Diagne man pour man en tant que un porteur de voix révolutionnaire bu la Ablaye boobu woowee da nga koy wax sama image du ma ko coller ak yow pour le moment. Prononce-toi sur le 3e mandat prononce-toi sur les meurtres. ñii ñuy torturer ci garde ci kii ce sont des Sénégalais te man maa leen représenté. kon ñëwuma fan pour nga jox ma ab télé wala pour nga yokkal ma ab fond. te même affaire fond ak télé bis mu amoon am tuuti fii laa koy jaare il faut yëpp ñooy ànd ñëw waxtaane ko mais du un privé boo xam si nii dañ ko yónni mu ñëw di jéem a concurrencer benn affaire. ñu annulé bi tegal ko bi privé boobu jël na rab gaal sa dans son image mu yóbboon ne day plaider suñu ay cause suñu ay cause ñun duñ ko doon plaider dañuy jël benn audience boo xam ne audience officielle lay doon et tous les rapports se sont concertés pour dem ci audience boobu noonu nekkul ne un privé boo xam ne yàgg naa dugg fu événement amee mu xool nu mu duggee palais ak nu mu duggee ministère. nga xam ne moo ni kese ku tax a dugg ci Ibob Galsen ak nan la utiliser ay événement bu am mu xool noonu laa duggee palais nan laa gisee nangam ak nangam sangam tey mu jël ay góor yàlla Ibob Galsen ay gars yu ñu respecté. rek calme leen booy foog ñu dem gisi président non come on man nigga bu ñu toogee rek naan il est le président des de tous les Sénégalais seeti ko lu normal la wax ak moom jàkkaarloog moom xam nga come on man brother bu ñu nax suñu bopp benn. Let's keep it real, man. But till the head, man, nigga. Let's keep it real till the head. Bu ñu tagg affaire bi man ni ñaar bi sax bi man nigga. Okay. So like en fait ñoom. xam nga ni kii wuñ di du président mais xam nga ni ab dictateur. non yéen non mais yéen ñu nekk foofu. xaqul bi ngay teg jaamu yàlla lépp teg seen bët. tey nga bëgg a tourner ne il est le président ñun ñëpp dañu war a dem cool comme si yow ñaari nit moo am quoi. non man yow kii wuñ xam nga kan la te yow xam nga oote bi yow xam nga ne lu baax taxul ko jóg xam nga ne récupération la tout ce qu'il veut mooy sa vidéo ses photos après mu posté ko après la jeunesse va se dire ah kon kay ñi doon yuuxu semaine bee naan dañ noo yàqal du vrai le président il est là à financer les projets des jeunes. come on my brother. non financé ko non xam nga ñaar maam. yeah so listen no man so I don't like so people di jaxase quoi di jaxase en fait loolu ci la bokk mais yeah exactly so loolu moo tax man je tire yeah promoteur yoo xamante ne nii dañ xool seen assistant fu ñu duggee si géej bi mu ni moo tax maa nekk amul zéro sacrifice maa nekk fu événement xam ne ñu dugg pale gars mën na ay marquat maa nekk jëli ay Aliou Sow lu mu mën gars yow bi ñuy annulé sama concert xam nga ni maa nekk that's motherfucking politics. That's real motherfucking shit. Yeah, they do really motherfucking game. sama show maa nekk fii la fekk. Yeah. sama show fii la fekk maa nekk. une semaine après même motherfucker yi arrêté suñu show ñun waa Ibob Galsen toute cette jeunesse bi nga xam ne 12 éditions ñu koy dund même gars yooyu noonu ñooy faire semblant ñëw nekk ay ange ay père Noël ci Ibob Galsen maa nekk. that's fucking bullshit and you know it. Yeah, ok so xam nga man benn affaire laay expliquer quoi moom mooy ñoom man benn affaire moo gëm déggoo ma wax la fan la affaire starting fu mu staré moom mooy Tafa moom moo waroon dem il a appelé les gens à en profiter pour dem wax ak waa ji ñu dem wax ak waa ji xam mun nañ. let me explain you. Okay, let's go. Come on, my nigga. You know that's some bullshit, nigga. You know that's some fucking bullshit. Bu ñu ko bàyyi mu amal mooy la mais man lañ naroon woo par ma woo lii Macky Sall a besoin dafa bëggoon Ibob Galsen ñëw mu am son image et ses écrits, ma nigga. waa ji bu mu la jéem a dox si sa brain, ma nigga. Be smart, ma nigga. yow yaa gën a muus loolu, ma nigga. bu mu ba di ko ordonné c'est que man kese maa mënoon dem ma ne non su ma demee man kese du nice xaaral ma woo gars yëpp. Come on, ma nigga. concert kese lan la ñuy wuti ñun def benn dara ñun ñëpp pour benn concert, ma nigga. mais Macky Sall mënu ci defaral mais so ma brother dajale gars yi ci benn urgence ba gaaw mooy gars yi ñëw leen loolu mooy lan loolu lu ñu géem la Aliou Sow bëgg na ko day doog a ñëw il faut séduire Macky Sall daf ko bëgg a gëmloo ko ne mën naa la jubale ki Ibob Galsen mën naa la jubale jeunesse bi le gars day géem maa nekk bi smart maa mais so like ba day fen la boppam loolu day fen boppam xam nga muy fen boppam c'est-à-dire ñu xam la à part live bi nga xam ne yenn gangster yi dinañ nang à part live nga xam ne yenn gangster dinañ nang yeneen gars yi gis image yëpp xam nga lu ñu bëggoon adoucir par rapport ak toole bi affaire bi jur semaine ba la passé fu mu amee ñett yu xam dina am 36 yoo xamante si ni vidéo bi RTS beeg ñaan yooyu dina adoucir ñoom seen mer par rapport ak li ñu dund semaine bee passé ñoom loolu la doon seen géem
play bi am samedi ba le passé internet bi Twitter bi ñëpp di ko wax play boobu lañ bëggoon faj te genre image lañ ko bëggoon fajee maa nekk voilà yaa mag loolu mais non man xam nga lan laa mënul nangu non man xam nga lan laa mënul nangu maa nekk tey ñu bëgg a wàcce tey tënk benn 25 niggas xam nga yoo xam ne am na ay real niggas man xam naa am na ay real niggas nga bëgg a ñëw yëkkati kii la mi ngi ci kaw Mollah mi ngi ci kaw ñenn ñëpp down. même si dans le lot yow yaa am na ay jàng mais you know am na gars yoo xam ne gars yi duñ tuuti ci ñoom même suñu d'accordul seen dem sax dañu xam ne ce sont des gens intègres. exactly merci beaucoup mais fukkeen ko man xoolal man fukkeen ko aw maa ñoom game mais I know like duñ jaay seen ngor fukkeen ko duñ jaay seen ngor mais il faut people bi nand loolu. let's go bro. même gars yi nekk si loo bi. gars yi bu ñu d'accord sur le procédé. mooy si fi contexte bi nekk. fi affaire yi toll ñu nangu benn promoteur mu use leen gaa leen dem pale ci loo xamante ni concert kese la. it's just a show my brother. just a show lu ñuy wuti ñu bëgg ñu use ci ab show benn après midi. let's do hip hop booy hip hop lañ bëgg nga rhymes flow. mu jeex maa nekk nga def benn concert yow jël nga mëneenu ñaari ministère ak ay sponsor mais dooral concert bi booy yi bëggee comme un concert classique. mais xam nga Ablaye bi teg xatal la. donc am na gars yoo xam bu ñu leen waxee gars yi dem ñu dem de manière très innocent wala naïf ñu dem ñëpp xam nañ que ni ce ne sont pas des corrompus qui a dit que c'était des corrompus beaucoup de gens leen métti mooy fi jamono toll ak contexte bi problème ñoom Pape Alé Niang ñi ñuy jàpp di leen tëj ak Ablaye bi nga xam ne mi ngi utiliser justice ñu ngi sàcc fonds Covid yi fi jamono toll mënuñu woon comprendre ñu xëy 17 députés yëpp au palais pour une histoire de concert et de fonds. nañ comprendre gars yi fu ñu mais du ay question de ay kii moo corrompu ay ñoom Brief ay ñoom fukkeen ko gars yi duñu mos a dute si ñoom brother. exactly même su fekkee gars yi am nañu gars yi demoo ci comprendre le fait que ñu dem palais mais dans le fond remettre seen intégrité wala nangam ça que peut-être c'est une question de naïveté wala boobu promoteur bi mu utiliser leen sans pour autant que ñoom ils ont pas été prudents ñu daal di dem nii wooy dem naa fa même soo fa jàllale quelques messages le président il s'en fout de ça tout ce qu'il veut mooy tolle bi mu am samedi keroog mu corriger ko après ces médias vont passer après lui il fait sa communication il s'en bat les couilles du reste. yeah non so waaw mais dafa am ñoo xam ne dañuy wax ni un président ba un nit benn sénégalais nit warul dem en fait palais man loolu nanguwuma ko parce que waaye waxi dof la quoi nit un rappeur warul dem palais loolu même Tupac dafa dem palais Tupac. voilà. ma laaj demee naa faire. donc pour yow instant bi su ma Macky Sall woon palais damay dem. non man gëm naa ne doo dem. voilà xam nga mooy sama président mu neex mu naqari. te su ma woon ne ma discussion laa bëgg par rapport ak show of the year nangam sax xam nga du ma dem. yeah right. yee ma dégg damaa fekk lu bari maa dégg. damaa fekk fu ñuy xoolal fu ñuy oppressé people bi damaa fekk fu ñuy tiré ay balles réelles ay boy yu am 17 ans maa dégg. yeah right. moom président fekk naa ñu 14 personnes y' a pas eu d'enquête maa dégg. I got 9 days nigga. yeah right. aw ma lu may fekk ak Ablaye boobu fu laa lay waxee moo tax man leen people bi li tax mënuñu comprendre yi mënuñu gis benn Ablaye par rapport ak ni muy dawale ak askanam même su fekkee Ablaye bu la ngooy boo ñëwee naa la dama lay defal 5 milliards may la ñetti télé yaa am problème sur le fait que nga dem ba wuyante ak moom. xam nga feer donc mooy li ma la wax rapport yi en tant que tel ci ñëpp nag ci biir rapport yi am na ay charognard de base. yaa ngi gaa comme Brief kenn ku yenn gars yi mooy lu ma la waxal gars yi du mos a dute ci seen intégrité mais le fait que promoteur bi use leen fexe bañ dem palais ci contexte bi ñu nekk ni man je trouve que c'est une erreur à ma place jamais j'aurais fait ça. yow mi nga xam ne li ma la gëm ak li ma la respecté jour bi ma waxee sa wax nga ak président dama ni la waroo ko woon def. te moom privé man ak yow la woon ak yàlla. man nga soxla woo wax ak moom lu mu lay mënta waaj a wax sax soxla woo sax wax ak moom parce que on sait jamais ces gars là dañoo bëri ay fétiche bëri ay xërëm ñeme nañu waxuma la lii. yaa ray loo yaa ma ko waxee wax nga ma ko. dañoo takk ay affaire solo ay affaire pare sax doog lay woo téléphone waxuma la. waaw right. lu ma gëm la maa ji lu ma gëm la man pour man dañoo war a jël suñuy distance surtout ñun ñi nga xam ne si nii dans notre fort intérieur on considère ce gars comme un dictateur. romb na ko sax. ah mais come on bro. romb na dictateur romb na assassin romb na criminel. waaye all this bullshit on this motherfucking nigga. sama intervention pour ma bañ a guddal sa live loolu la woon. yeah mais nice xam nga. parce que nous on n'est pas intéressé que muy leer on n'est pas intéressé. même suñu ñu joxoon 10 millions xam nga fu muy mujjee. ñu jéem a xool naka lañ yóbboo benn artiste naka lañ fayee benn billet naka lañ ubbi ay opportunité ñun loolu tax a jóg ce n'est pas nous remplir mais kii la listen sax ma expliqué benn affaire xam nga gars yi ñoom dañu wax waa ji dafa génn bu mu génnee wax ne jox nañ leen 5 millions déjà moom joxewul 5 millions.
n'est-ce pas 5 millions sax jotu leen ko mais xaaral ma expliquer la mais kii la man maa def live man mii di wax ak yow nii maa def live saaga ko ndey parce que bu muy menacé naan ay boo leen waxee sax ñu yóbbu leen kaso ma ne ko yow damay Dakar sa waay damay fu xasoo laa jaar ci moom voilà moom ministre boobu dama saaga ndayam ne ko mais yow tu te fous de nous quoi tu vois 5 millions dafa mun a sax matul benn concert 5 millions matul benn concert oui moom fonds yi ñu wax bi muy am nekkagul ministre est-ce que xam nga conseil bii ñu annulé ñun binduñ ci benn fonds est-ce que xam nga loolu xam nga moom il essaie de faire benn amalgame pour nit ñi gëm que ni suñu conseil bii dañu doon jàppale kon bu ñu ñëwee daan dañ ñoo xeex du dëgg parce que jàppale woon na leen 5 millions il essaie de faire benn amalgame conseil bii ñu doon teg même sayim conseil bii ñu doon teg nii en décembre bindul benn demande de fonds xam nga loolu appel d'offre la woon en tant que promoteur mu def appel d'offre mooy tournée bi ñu doon def Sénégal ak bi ñu dem Europe mais xoolal conseil bi ñu teg Sénégal est-ce que su ma ne la Chahine bindul benn lettre bindul benn demande et que tout ñun ñoo ko def suñu ko ak suñu ay partenaires est-ce que di nga gëm que ni y a même pas eu dërëm wala bu ñu leen laaj wala bu ñu jox par rapport à ce conseil et pourtant Chahine par loyauté et par respect dafa jël seen logo def ko ci affiche su ma la ko waxee di nga gëmal doo mais man maa ñëw ba ci page Chahine ne ko ba non yoo xam nga ne man xam naa Chahine ci boppam laa ñëw ne ko booy bàyyil sax bàyyil négociation yaa maa ñëw ba ñu Chahine ne ko Chahine bàyyil négociation saagaal seen nday yi amuñu njëriñ man maa ko wax Chahine ci page am ne ko ba gars yi ñëw ba Chahine musul fëgg bureau ministre yi lu muy tar lépp damay fekk am na parfois yoo xam ne dañ mais doomu ndey la fekk wuy ma ne ko Chahine yow mënoo nekk promoteur xam nga lu tax da ngaa rëy mënu ma man xam nga rek surtout buur laa Chahine day fekk loo xam ne am yow la kat am na yoo xam si ni lekk kese moo leen indi si game bi intérêt kese moo leen indi si game bi bii mooy énième fois ñu ay rappeurs wutal leen ay t-shirt yóbbu leen ci ay ministre bii ñu photo ak ñeneen photo yi mu ngi ci internet bi maa léegi ñun ñu ngi fi teg yi gën a rëy kenn gisaguñu ñu fëgg benn bureau maa léegi dañu xam kan mooy kan maa léegi affaire yi dafay baax parfois ñu xam kan mooy kan Chahine patriote la maa léegi Chahine dafa ñëw pour rey boobu pour le hip hop Galsen Chahine ba muy def commencé def hip hop Galsen show of the year boobu liggéeyal sax ak ñoom da doon ñëw gaare oto ne Tamsir waxal ni def qu'est-ce que je peux faire kooku gangster la man yeah I know this nigga man before you know and you know that so man xam naa ni man charge depuis France depuis bu ñu ànd du léegi quoi you know bu mu ñëw sama gaale ñi ne yoof boobu yow sax fréquenté gu la xam naa Baye Fall bi kooku xam naa ko quoi dama bëgg expliquer benn affaire boo xam ni moom mooy réalité bi c'est-à-dire gis nga xaalis boobu financement yooyu noonu xam nga lu may wax dama naan nit warul defar déglu de man du ma wàcc sama nigga comme du gars yi dañuy wax noonu rifu bu mu ñëwee dama ko may temps d'antenne il a tout parlé te wàccewu ma ko dama koy aj kii la bu ñëwee kii la man nag samay live n'importe qui kii la bu ñëwee te kii la bu ñëwee aussi dama koy yéegal du ma ko wàcce man dañ ma jàngal dara même dans le faux on est uni game bi moo ma jàngal loolu c'est-à-dire man indi ma kii la pour xëccoo kii la pour mu wax gauche ma wax droite non damay kii la mooy sama mission man dama war a tóoj kii nga xam ne mooy rifu parce que mooy sama mission. yeah. communication gu diñ toll nii. lépp lu mën a briser les troupes ñoom ñu ngi ci te ci hip hop lañ gën a ragal lépp lañ gën a mën a def mooy. naka lañu yow yaa ngi seetlu maa nekk depuis un certain temps hip hop yaa leen di dégg ñuy wax maa nekk. demal si miiru gars yi bi ñu reyee François Mancabou est-ce que gis nga hip hop yéen je suis François Mancabou. waaye yow ma ne sama gars yi man. est-ce que mi ngi am soutien wuy ma. est-ce que mi ngi am soutien. mais kii la am nañu ñaata rappeurs yoo xam ne boo leen waxee Mollah Morgun sax ñi ma wuñ assumé ne xam nañ ma. non dama ne la am na Ablaye yoo xamante ne boo leen tuddaloon Mollah Morgun tey ñu ne la ab dof la tey concert moo tax ñu ne nañ ko paree pour mën a jege peuple bi maa ngi that's fucked up that's bullshit and you know that. that's bullshit. mais man xam naa loolu gars yi combien de rappeurs n'assument même pas que xam nañ ma wala dañuy kii ak man xam naa ci dara. you know so dama bëgg a expliquer benn affaire dama ñëw saxetoo hip hop bi bëgg a ñëw jël ay bañkat di leen yóbbu ci Macky Sall pour ay intérêt ay fégees ne ñëw naa ni ay promoteur la bu yow partout ne yeah you right bro so xam nga man lan laa bëggoon expliquer waaye mu nekk affaire u mbedd affaire u bañkat affaire u peuple bi maa nekk moo tax nag ko doon naay sa public moo nekk sponsor bi maa nekk musuñu fëgg ay bureau di ñàkk suñu bopp fay loolu mbalax maa ni sax bàyyi nañ ko bro
Aliou Sow ñëw war a ñëw leen di xëcc benn promoteur ne ko wool gars yi dama bëgg audience image kese la bëggoon vidéo yi kese la bëggoon instant yi lu rapport yi weddi ñoom def nañ seen communication ba pare bro. Yeah right. So mais amuñu fi dara yow ñoom amuñu fi dara gars yi ñi ngi taxawoon fi ñu taxaw les radicaux reste des radicaux ñi bañ ñi ngi bañ ñu du nangu duñu nangu loolu moom ça existe et puis Macky joxu fa 1 franc kenn mais c'est que la benn affaire laa bëggoon wax nag benn développement laa bëggoon def quoi dama la bëgg a expliquer benn affaire dama ne gis nga game bi gis nga man dama koy wax quoi Macky Sall amul lu mu war a mun a defar ba gars yi naan ay Macky defar na pont wala defar na métro wala defar na nangam nañ ko voteel man gëwuma loolu parce que suñu alal la. man su ma woowoon premier jour su ma fa demee bu ñëpp. non ba bàyyi Tamsir bàyyi ko mu tàkk gars yi dañuy tàkk ñun dañuy tàkk dañuy tàkk. baa doo def troisième mandat laa ko njëkk a laaj su ma wax ma ne ko président doo bàyyi ak Papa Alé Niang doo bàyyi Abdou Karim Gueye président loo xalaat ci Mamour Diallo président justice bi elle est arbitraire gars yi ñu jàpp te duñu ay terroristes loo xalaat ci ñoom su ma woowoon dootu ko defati bro. non mais naa ne ma sama télé beeg yëppal ma ko yokkal ma ci 400 millions. non fi jamono toll ma. xam nga da nga fekk ma expliquer loolu ba pare ak benn nit dama parce que man xam nga lan moo indi wax jooju dañ ne buñ ko waxee waxu Abdou Karim Gueye daf ne non loolu mi ngi ci loxo justice man loolu laa déggoon parce que loolu moo nekk ci seen commentaire yi moom moo nekk ci seen en fait ci bu ñu résumé ñi jaar palais ma ne man président Macky Sall bu ma taxoon mu ne ma non loolu ci justice la ma ne ko mais yow tu parles avec qui là mais yow moo tax man dama ne man c'est-à-dire dama ne ko mais yow koy waxal yow ban justice tu me parles de quelle justice quoi yow ban justice nga may wax yow tu vois ba maa ngi koy wax waa ji naan ko man ñi ma sax dem ak jàkkaarloog président man kese parce que je sais que ce jour-là il va me tuer daf may rey carrément parce que buy wax justice ma ne ko yow mais yow koo yàpp quoi yow tu parles de quelle justice yow ñi ma nga taxaw Sénégal naan am na justice ay nañ bàyyi Abdou Karim Gueye justice boo xam ne ñoom ñoo dem jàpp Abdou Karim Gueye biir këram mu tere ko ndekki jël ko en flagrant délit yóbbu ko instruction nga may wax justice. Cheikh Omar Diagne deful dara. Cheikh Omar Diagne deful dara mi ngi ñu téye si jeel bi yow ko da nga def fausse nouvelle Madiambal Diagne tous les jours mu def lu ko neex wax lu ko neex kenn du ko jàpp ma ni. ku def naan damaa toogoon ak un président da ngay wax lu la neex. ki nga demoon toogal xam nga ni moom moo jël justice moom moo jàpp ay doomu Sénégal di leen croupirloo en prison gratuitement. Abdou Karim Gueye deful dara le problème du suñu télé. problème Sénégal instant bii du suñu 600 millions. problème Sénégal c'est beaucoup plus grave que ça guddi ñu toll nii. waaw dama ne mais 600 millions yi sax booy mais kii la kii 100 millions non kii la non kii la non ñu tayle maa léegi dem ci page am naan yokkal naa leen lii dig naa leen lii du loolu mooy sujet bi guddi ñu toll nii. mais lan moo tax gars yi di ko jël lan moo tax lu tax mënuñu radical comme man li ma def nii jëluma tous mais na gars yi mais buñ ko jël même buñ ko moomee buñ ko jël. xoolal man au début je pouvais être radical parce que néew affaire yi doon tax j'étais pas parce que aussi il faut pas être bête l'argent bi nga moom xaalis bi nga moom tey jii jël xaalis bi nga moom ça n'a absolument rien à voir ak fëgg bureau Aliou Sow. mais xaalis bi nga moom ñoom dañ koy politiquer parce que dañuy génn xaalis bi nga moom ñoom dañuy génn ne jox nañ la. non si. wuy ma ñoom tey bu ñu dugaloon 44 milliards mënuñu fay hip hop Galsen. mais je sais. est-ce que di nga wax. mais je sais. ce qui tourne là autour booy yi di def seen kii festival di am ñu nangam sangam. fonds yi nga xamante ne booy yi ñoo ko moom alalu Sénégal la kañ sàcc ko jox ko Mamour Diallo sàcc ko jox ko buñ ci compee jox ko hip hop loolu kenn du ci mës a culpabiliser le hip hop. mais au début ni ñu ko doon jëlee ni ñu ko doon séddalee mooy maanaam dafa am ñu nekk pole position di ci ëppale at mu nekk ñuy bind ay dossiers ëppale ci ñëpp. man ni leen man. moo ne fond bi du ma ko jël mais Mollah yow est-ce que posé nga la question li tax nit dof mu def comme ban édition ba 10e édition avant Chahim di ñëw mos sa jël fonds yi est-ce que tu t'es posé cette question. non parce que ni nga ko doon séddalee jaarul yoon man je n'ai pas de problème à ce que des fonds parce que ñaata yoon laa wax que ni fonds yi dafa war a nekk ay milliards et milliards pour que ñu mën a développer suñu indépendance suñu industrie. donc je n'ai pas le problème pour que ñu dégager ay fonds comme ni ko cinéma amee culture urbaine il faut pas que gars yi di def ay amalgame di wax ay waxi dof li tax hip hop Galsen doon ay fonds. ok mais non war na am ay fonds mais bu dee waa ji la ko jox saa yoo yëngoo mu ne noo lekk nga ci fonds yi comme si ay affaire ñoom dañ ko def fonds politique loolu laa wax ni kon lu tax ngeen di jëli fonds yi mais war leen laal fonds yi comme waa ji moom loolu lay utiliser. xam nga fan la mérite bi ne. mooy gangster bi jël xaalisam ba noppi jàkkaarloog ñoom gën leen a wax li mu leen war a wax loolu mooy gangster am ñoo xam ne depuis ñu commencé jël dañoo njar soo bi maa nekk
moo tax li ma lay wax nii. mais ñoom rek ñoo koy lekk boobu ba léegi ñoom ñoo koy lekk. moo gën a métti est-ce que taree na noonu. est-ce que nguuru Macky Sall taree na noonu. dama la gën sa dëgg mooy da ngay jël li nga moom nga xam ne lii c'est un dû yaa ko moom sa askan la ni ñuy jëlee pàcc jox sëriñ si jël pàcc jox mbalax maane ak cinéma bi noonu lañ jëlee pàcc boo ko jëlee tout ne sent pas redevable. te du wàññi dara ci sa engagement. man kooku laa gëm mais jël fonds yi ba noppi commencé wut ay relation yoo xamanteeg ministre loolu man loolu laay wooyee fakeness. ok. parce que léegi dañu waxante dëgg jamono Ablaye Wade dana metti léegi nii xoolal ak yu fi nekk nii di bénéficié wu ci fonds yi dégg nga ay conseils yu fi am dégg nga ay tournées médias yu fi am wax ba benn yoon bu ñu souligner des problèmes du Sénégal ku toog ak ministre sympathiser ak ministre sympathiser ak beneen ministre à un moment donné di nga am du mal à parler des vrais problèmes du Sénégal. da ngay commencé njaar soo mi ak di bañ a vexé ministre bi ak di bañ a vexé beneen ministre bi surtout ngeen woo leen seen ay conférence de presse ak woo leen si comme nangam ak sangam ay ministre de la nangam ak sangam. dafa am yenn promoteur yoo xam ne su leen hippopore yi mayee kanam billaahi dinañ ñu soppi maa nekk hippopore yi am nañ droit am lépp ci dëkk bi nii. mais bu ñu nangu benn promoteur di leen use bro am na loo xam ne daaw nekk ñun suñu jikko ñun hippopore yi ay self-made lañ wax. ministre bi même bu ñu joxee 300 millions on n'a même pas besoin de l'inviter suñu concert wala mu ñëw ci sunu ay conférence de presse parce que li mu ñuy jox moomu ko du moom lii alalu Sénégal la te rapport yi dañ ko mérité. mais dafa am promoteur yoo xam si ils sont en train maintenant dañuy dund loolu loo xam ne dañuy dem ba da ngay commencé seetlu que ne gars yi xiir bi nu mu daan dalee pour noonu. waaw Macky Sall dafa am jàpp bu rapport ak rappeurs yi ñaata rapport ñooy xëy di dal ci comme ça bu weesoo cette toute nouvelle génération ñenn si ñoom ñaata nit ñooy xëy di tegal Macky Sall tey par rapport ak dictature bu muy dund Sénégalais léegi li ma doon gëm nag mooy que jël son yi xam ni yaa ko moom nga dem jëlee ko te du wàññi dara ci sa liberté de parole li nga bëgg a wax lépp da nga koy wax man loolu laa gëm. mais boo wax mukk nit dem jël ci fond yi parce que fond yow yaa ko moom. ok. waaw mais yow baa ñu bañ a jël sa temps gaan baa la nga charaar nga bëggee gars yi. big up man. maa ngi jégalu si xaal. non mais foofu la mais that's hip hop bro that's hip hop. gaal seen maa ngi koy fii chaque jour ma wax la ko ci suuf loolu laa la koy waxee ci kaw sama kàddu ci suuf mooy sama kàddu ci kaw. ñu bokk ko fay ci suuf laa ne la man gëmuma ñuy wuyu ay Gabriel Kane man ak yow ñu waxtaan ci parce que gëmuma ñuy wax ak ñoom de cette même manière man la gëmuma sax nga wuyu téléphone Macky Sall noonu ma ko doon waxee noonu laa ko waxee ne ñun waa hip hop waruñoo wuyu Macky Sall li may wax ci suuf moom lay wax ci kaw. yow geng sa Sénégal amul sa fay ma brother. ak lu ma xew I respect you I love you. et maa lay ñaanal suñu borom mu sàmm la mission bi nga def maa ngi koy salute. yeah same shit like you my brother same shit. pression bi ngay dund maa ngi koy salute. and I love you bro. Yeah, we love you, bro. We love you, man. Keep in touch. All right, holla.